yàlla nee na ku ma rayal benn bakkanu doomu aadama waxul jullit de nit mel ni nga ne rayal nga ma li ma bind lépp te boo jàngatee nit ba xam ko dëgg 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 da ngay dégg wax jooju effectivement ku rey benn nit rey nga ñépp te yéen xam ngeen cosaanu doomu aadama lan la ñaata nit la yàlla bind kenn kepp la bind ci loxoom bu tedd bi sunu maam aadama alayhi salaam ñun ñii ñépp ci biiram lañ nekkoon yow nga jàpp ne boo reyee benn nit rek benn bakkan képp nga faat ëpp na ko bakkanu doomu aadama du ay caaxaan de te la fay dee léegi dafa bare trop te ku rey bakkan non seulement li des sa dund boo ko waxee boo ko waxul wallahi dootoo nekkati en l'aise bu dee aji gëm nga wéet war a tëdd nelaw mbaa nga tiim lekk xalaat ne yow yaa rey diw loolu nit mënu ko nelawaale fekk nag nit ñi duñ la gis yaay wéet yaag sa bopp waaye reykatu nit mënul am xel mu dal te sukuraatam du yomb bàmmeelam du yomb barzaqam du yomb taxawaayu bés pencam du yomb daraam dootul baaxati sutura yàlla rek ci àddina bi nanu moytu di faat bakkan ñoom kenn faatloowu leen bakkan dañ leen de wattuloo ay bakkan surtout ngay faat ay bakkan yoo xam ne du ñu ay criminel maanaam ñi ni rey ñëpp bu ñu paree da ngay gis ne nit ku ñu xam ne nit ku pacifique lay doon kooku noo ko mën a reyee yenn xeetu rey yi ak yenn xeeti toroxal yi loolu jaaduwul nit mën na liggéeyam ba mu jeex te du ca faat bakkan bu faat bakkan amee rek am na leneen lu ñu jëfe lu bokkul ak liggéey ba te ñu moytu bu baax ñi leen di pousser gëmloo leen ne ñoom ku ñu rey ñu perte dama jàpp ne looloo tax mu mel ni dañu xabtalu parce que dañu gëm ne ku ñu rey da ngay perte wallaay ñi leen gëmloo ne ku ngeen rey perte na alag nañu leen de ndax ñoom boo leen joxoon fetal duñu rey ko ki naan la koo rey mu perte boo ko joxoon sa fetal ne ko reyal nit du rey nit kon lu tax mu gëmloo ne la koo rey perte na te moom du rey nit moom te ki lay rey loo du la wéttale sa bàmmeel wallahi buñ la takkee ba dugal la ci biir suuf ñëpp ne wëlañ wan la ginnaaw mën na am sax dootu la ñaanal yow kenn képp ak sa bàmmeel nga wét ñuy régler sa bakkan bañ la gëmloo woon ne la koo faat mu ñàkk keroog ngay xam ne yàlla rek nga amal affaire mais du woon ki nga jàkkaar lool sul tenue taxul lu la neex def mun ta nekk loolu fii la rek nit ña ko légaliser ci ay këyit yàlla xamul borom tenue ku ko faatal bakkan di nga ko régler yow mal xiyaam te sa àddina dootul neex waaye bu ñu bàyyiwul bakkanu jàmbur yi nuy faat non seulement daanu ko gis fii ci àddina mais daañu ko layoo ci kanamu yàlla ëllëg yow mal xiyaam képp ki nga xam ne mi ngi jàkkaarloog yow te yorul arme même su fippoo am na noo ko mën a maîtriser ba doo ko rey ak bal te dafa am ñu dee ci seeni loxo ak i bal ñeneen ñi ñu leen di torturer ci biir kaso yi torture yu metti man damay wax de koo xam ne dañ lay filmer ngay torturer nit kooku boo nëbbatoog moom fan nga jëm yow da ngay gis ay takk der yoo xam ne caméra lañ leen di teg ñuy jàpp nit ko yorul dara di ko kuntaaku ñii di mbëkk ñii di dóor ñii di ko jam ay taatu fital ci lu ne fang ñu lay filmer kooku boo nëbboog moom nooy def koo xam ne yow sa agressif bu ñu lay filmer day feeñ kooku boo nëbbatoo mën ngaa def nit lu nekk te loolu bokk ci loolu seen métier mayu leen ko loolu dafa am ñenn ñu rax ci seen biir ñoo xam ne ay nitu fitna lañu di toroxal ay doomu aadama di rey ay doomu aadama responsabilité bi nag du yem ci ñoom ñi koy def kese de ñoom ak ñi leen ko sant te yilif leen mbaa nu war leen a corriger te corriger wuñu leen bakkan bi ñoom ñépp a koy yenu